léegi ci diwaan bi Imam Mansour radiyallahu anhu nee na wa qaala aydan zaadahu llahu fayda mu ni ida ma allahu abda amra abdin tusaa'ifuhu al-inaayatu haythu maala wa amma annaasu in rafa'uka fahdhar makaa'idahum ida mal xaalu xaala fasiq billahi daa jiddin wa azmin wa man naala rida xaazan nawaala nee na ida ma allahu ndem yàlla abda feeñal na amra abdin mbiri jàmbi tusaa'ifuhu da koy dimbale al inaayatu ak jagle xaysu maala fas fu mu jéngi jëm rek waa man naasu nit ñi nag moom in rafa'u ko buñ la yëkkatee faxdar wattandikul makaayidahum seeni pexe suñ la yëkkatee wattul seeni pexe de ida mal xaalu xaala rawatina ida ma su fekkente ne al xaalu mbir ma xaala soppeeku na suy mbir mi di soppeeku rek ñuy soppi léeg-léeg nga gis nit koo xam ne ña ko dar dara wuñ ko dar lu dul am buñ la nekk ca moom rek am na lu tax ñu topp ko buñ gisatul lool rek ba ko fasiq kon nag dëgërlul wéerul billahi ci yàlla daa jiddin ngay borom ak farlu wa azmin ak dogu waman naa la képp ko am arida ngërëmal borom bi kooku de xaasa laq naan anna wala ay may mu teg ci xanaa ñu commencé foofu kon foofu daf ni bismillahi arrahmani irrahim ya rabbana bima bihi tasafa man nag comme li ma wax maa ngi mii noonu ya rabbana ya wasi an nawaali loolu rek laa xamoon ya rabbana bima bihi tasafa wa dhatika al ulya wa ma sharrafta ya rabbana yow suñu borom maa ngi ñëw di def tawassul bi maa ci lépp loo xam ne tasafa melokaanoo nga bihi ca loola wa dhatika maa ngi def tawassul tamit ci sa jëmm ji al ulya ja aji kawe wa ma sharrafta ak lépp loo xam ne taral nga ko adim yàlla na nga saxal alayna ci ñun ni'matal imaani xéwalu ngëm yàlla min salbihi mu tukk ci krikeem takunu ci loolu la ñuy nekkee ci saxal gi ñu ci saxal la ñuy nekkee fii amaanin ci sécurité waxtim yàlla na nga mottale bi xayrin ci yiw axiral amaali mujjug jëfe mooy xusnal xitaam yàlla nag ñu ko defal li kay tanaa la ngir na am muntaxal kamaali day talug mujj gu mat ya rabbana yow suñu borom yaa waasi an nawaali yow mi nga xam ne yaa yaatu ji ay may wa xayra mad'uwin yaay gën ji képp ku ñuy ñaan wa xayra waalin yaay gën ji aji méngoo timit kon nag maa ngi lay ñaan asbil yàlla na nga sëmbërtal sotti loolu luñ ci dolli rafet na de li ñëw foofu wala boog li ci yokku te amuloon fii parce que da ngay gis ni lële moo gën a jub parce que boo commencé fii rek day mel ni boo ci sa jàng am na lu des asbil yàlla na nga sotti alal jamia ci ñëpp min naa ci ñun aafiyatan ñi ngi lay ñaan aafiya ak jàmmal te duumu koo xam ne day sax fi daare ni ci àdduna ak alaxira rek xayra aafiya ngën ji aafiya sax lañ lay ñaan li kulli durrin wa saqaamin shaafiya li kulli durrin ñel na bépp lor wa saqaamin ñel na bépp feebar shaafiya ak faj li kulli suuin ñel na bépp ñaawteef timit wa balaayin ak balaa bu nekk kaafiya loo xam ne moo koy fekk doy ci sëkk li kulli dayrin ñel na bépp lor dayqin la durrin ñel na bépp lor wa shururin ak bépp ay kaafiya loo xam ne moo doy sëkk ngir fekk ko wala dafa kaafiya naafiya lu koy dàq waaw kay naafiya li kulli dayqin wa shururin naafiya li kulli xayrin ñel na bépp yiw wa sururin ak bépp mbégte saafiya la ci gën a sell wala dafa saafiya waafiya lu mat sëkk ba léegi waafiya gën a rafet fi diini nga def fi diini wan nufuusi wal abdaani wal maali wal azwaaji wal wildaani nee na fi diini ci diine wan nufuusi ak ci bakkan yi wal abdaani ak ci jëmm ji wal maali ak ci alal bi wal azwaaji ak ci soxna yi wal wildaani ak ci doom yi wal saxbi ak ci àndandoo yi wal ixwaani ak mbokk yi wal ahliina ak suñuy ñoñ ku kulli man ak képp koo xam ni lanaa ñeel nañu wa man yalina ak ñu méng wabsut yàlla na nga tàllal lanaa di ñu ñeel al arzaq wërsëgi
fi xalaali ci lu dagani li may ñaan ñaanuma ko man kese waaye maa ngi koy ñaanal sama bopp di ko ñaanal samay soxna ba ci maal yeeg wildaan yi sax bi yeeg ixwaan yeeg ahli yi ñëpp maa ngi leen koy ñaanal wa man yali naa wabsut lanal arzaq yàlla nag ñu yaatalal wërsëg fil xalaali ci yu dagan yi nag laa wax bila taassurun ci lu dul jafeñal wala ixlaalante jowa gën a ak yàq tamit iqlaal waaw ki daa def iqlaal wasid yàlla na nga dolli ahlil Mustafa ñeel ko ñooñ ku ñu tànn ka alkarimi ka di aji tedd izzan tedd nga wa takriman akuk teranga ala takrimi ci kaw teranga ya rabbana yow suñu borom waxfir yàlla na nga jéggal li walidina ñeel suñuy waajur wala shuyukhina ak suñuy sëriñ almujahidina ña di way jihaad li jumlatil ixwaani wal ahbaabi ñeel mbooleem xarit yi tamit wal ahbaabi ak soppe yi mbooleem mbokk yi ak soppe yi waftax yàlla na nga ubbi minal xayraati ciiw yi kulla baabin bunti yiw yëpp yàlla na nga ñu ko ubbil waxfir yàlla na nga jéggal li kulli man ñeel képp koo xam ne ahsana rafetal na ilayhi naa jëm ci ñun wa jaazihim yàlla na nga leen fay tamit an naa ci ñun ba léegi yàlla na nga ñu wuutu fayal ñu leen jaza an pay goo xam ne xasana gu rafet la amiin am gën ji may anamu wa xayra waale ak gën ji méngoo ana moo tax sax wa xayra mawdu bi wa xayra waale voilà yow yaay gën ji ku ñu ñaan yaay gën ji aji méngoo tamit xayra aafiya la wala xayra aafiya soo def xayra la xayra xayra te doomu fi daaray ne xayra aafiya